wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki julli mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax di commencé sunub téere bi nga xam moom mooy Maxaaliqu Niiraan di téereb Sëriñ Tuubaa Cheikhuna Xadim Abdullahi wa Xadim Rasulihi. téere bi nag moom Maxaaliqu Niiraan la tudd wa Mafatihul Jinaan. sëñ bi di ci jàngale ni nga xam noonu la doomu aadama bi def ba mën a tëj li nga xam moom mooy bunti sawara ubbi bunti aljanna loolu lépp dana ko jàngale ci bii téere bi. mooy gën a jëm nag ci lu ëpp daanaka tasawuf nit ki ni muy def maanaam ba bëgg su bëggee am cër ci suñu borom nu muy def ba am cër ci yàlla ak yoon wan lay jaar ba am ci ak ñan la war àndal ba am bañ yóbbu ko ci loolu lépp dana ko wax ci téere bi. kon téere fii la commencé mu ne bismillahi maa ngi commencé ci turu yàlla ci samay wax ak samay jëf. arrahmaani yàlla mi nga xamante ni mooy xéwal yu dijj yi ci àdduna. arrahim yàlla mi nga xam mooy xéwal yu sew yi ci àllaaxira. rahmaan ak rahim ñaar yu ci nekk ay yërmande lay firi waaye rahmaan dafa gën a jëm ci yërmande nga xam mooy yërmande yi àdduna ji nga xam ñëpp ko bokk. ki gëm yàlla ak ki gëmul yàlla ki weddi ak ki weddiwul ñoom ñëpp ci yemoo ñoom ñëpp ci yemoo amul kenn ku ci ëppale. mën naa am sax ki nga xam mën naa am sax ki nga xamante ni moom daa weddi yàlla sax mën naa ëppale ci yërmande jooju muy yërmande rahmaan ji. rahim nag moom yërmande la joo xamante ni ñi ko jagoo mooy ñi nga xamante ni ñoo toppoon yàlla fii ci àdduna doon jëfe ay ndigalam doon wattandi ko ay teram boo léegi yamal xeyam suñ borom yërmande yooyu ñoom la koy jagleel. kon arrahim yërmande ñi ko jagoo mooy ñi doon topp yàlla fii ci àdduna ñooy jagoo yërmande jooju noonu ëllëg yamal xeyam. mu ne wasal yàlla dool tera allahu yàlla ala sayyidina ci sunu sang mawlaana tey suñu kilifa muhammadin te mooy muhammad wa ala alihi ak ay ñoñam wa sahbihi ak ay saxaabaam wa sallama tam dolli wóolu tasliman dolli ak wóolu. nee na yàlla na suñu borom subhaanahu wa taala dolli teraanga ak jàmm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam mooy sunu sang tey sunu kilifa. yàlla na ko suñu borom dolli teraanga ak jàmm moom ak i saxaabam ak ay waa këram. saxaabaam mooy ñi nga xam ne ñoo jamantoo moom gëmoon ko ànd ak moom ba faatu ci ngëm googu. ay ñoñam mooy ñi nga xamante ni ay waa këram lañ yu ko gëmoon toppoon ko. mu ne Maxaaliqu Niiraan lii mooy xom bi sawara Mafatihul Jinaan di caabi aljanna. muy caabi ji nga xam moom ngay tëjee aljanna ak caabi ji nga xam moom ngay ubbee caabi ji nga xam moom ngay tëjee sawara ak caabi ji nga xam moom ngay ubbee aljanna mucc ci sawara dugg aljanna. alhamdu xeetu mboolem cant yëpp lillahi ñeel na yàlla rabbil aalamiina kii borom mbindeef yi. suma salaat topp dool taral wasalaamu dooli wóolu kulla xiinin ci jamono bu ne alal la si ci ki nga xamante ne xatama mottali na kulla nabiina mboolem nabiina yi wa amata jiite kulla mursalin mboolem mursalina min zi niami bàyyi ko ci borom xéewalaakoon bi min zi niami bàyyi ko ci borom xéewalaakoon bi. sayidna te mooy suñu sang muhammad te mooy muhammad wala ali ak ay ñoñam wa sahbihi ak ay saxaabaam ibaadi zil jalaali ñi di jaami borom aji màgg ji. mu ne xeeti mboote maanaam ginnaaw bi nga xamante ni sant suñu borom subhaanahu wa taala moom mi nga xamante ni mboolem xeeti cant yëpp moom moo ko yeyoo te moom tamit mooy borom mbindeef yëpp sàkk aalam bi sàkk mboolem mbindeef yi li nga gis lépp suñu borom moo ko sàkk. kooku nag moo ajoo cant yëpp moo ko ajoo. di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan suñu borom salaatu wa salaam yàlla nay wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba faw moom mi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni moom mottali anbiyaa yi ak mursalina yi xam amul beneen yonent boo xamante ni beneen mursalin boo xam day ñëw ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di woote ak diine indi beneen diine ju bees amut. di ko alquran waxee ne wa xaatiman nabiina mooy ki nga xam moom mottali
maanaam yonente yi nga xam keneen du ñëwaat ginnaawam. anbiya yi ak mursalin li mu wutale mooy anbiya yi mooy koo xamante ni suñ borom daf koo xamal jox ko xam-xam nubbu waaye nag daf koo digalut mu woote nga xamante ni wootewut kooku mooy anbiya yi ci la bokk mooy dab mooy anbiya yi ñooñ mooy anbiya yi waaye ki suñ borom subhaanahu wa taala jox xam-xam nubbu ba pare digal ko nag mu woote ñooñu la ñuy wax mursalina yi ok ñooñu la ñuy wax mursalina yi kon loolu mooy seen différence ci anbiya yi ak mursalina yi mu ne xaasa jàppal lii wa innama naka la nga xamante ni alayhi nekkoon na ci al muxtafa ka ñu tànn ixtafa nëbb na di kasatil jaxli ngir bëri ko réer gi ala naas ci nit ñi mu ne li nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon nga xam moom moo ko taxaw ñëw jamono mu nekkoon ci doon ci dundam gépp mu jeexal ko yi nga xam loolu taxoon sax suñu borom yónni woon ko nee na loolu day nit ñi fàtte nañ ko nëbbu na ci nit ñi ndax lan lu ko waral li kasate jaxli muy bëri réer gi nga xam moo bëri jamono fi mu toll nii waaw nee réer gi moo tax ñu fàtte la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon fi mu toll nii sal yàlla loolu te daal ci moom man nga xam jëlaahu feeñal na ko mun taxaa ka ñu tànn xudwata man royteef képp koo xam la mu yëkku nekkul min ahli shaqaa di bokk ci way texeet yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xamante ni mooy royteefu képp koo xamante ni dafa nar a texee képp koo xamante ni suñu borom namm na ci moom mu texee rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay def maanaam roy waayam waaye du def maanaam ndax suñu borom aaya nañu ñuy jàppee musrikiina yi ak kéefar yi di leen jàppee ay kilifa bàyyi fi ñi nga xamante ni ñu ragal yàlla ñu gëm yàlla ñu bàyyi leen fi amaa sax ñu dem ba leen di jàppee ay ñu yàq ci suuf loolu lépp suñu borom aaya nañu kon képp ko nar a texee nar a am yërmande yàlla nar a dem aljanna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay def maanaam muy roy waayam topp ci moom mu ne wa tabiataha topp na ko siiratu saxaabati mooy jaari saxaaba yi zawil hudaa ñiy boroomu njub wan nuuri ak leer bil ijaaba ci ak wuyu mu ne ñoom suñ borom subhaanahu wa taala wuyu woon na leen lool muy saxaaba yi amoon nañ ak ijaaba lool ci suñ borom subhaanahu wa taala mu ne nag yëmuñ rek ci fàtte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim indi woon lim nekkoon waaye saxaaba yi nga xam ñoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax ak taabiina yi ñëw seen ginnaaw seen yoon sax fañ jaaroon maanaam fàtte nañ ko ndax lan riir gi nga xam moo bëri ci jamono ndax buñ demee ba nga xamante ni kuy dund tasawuf ñu ne tasawuf biddaa la di yëkkati jox ji ñaaw ji di ko teg ci deru mu tasawuf fu ne yi leen wax ne ñoom ñoo yàq lislaam dañoo sos lu bokku ci lislaam kon réer am na ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ki saxaabaam dunduñu woon lenn lu dul maanaam tasawuf Sëriñ Tuubaa ak i murid tamit dunduñu woon lenn lu dul tasawuf loolu rek la ñu doon dund kuñ demee ba fàtte loola ba ku tënk tasawuf rek ñu dëkkal la foo dëkkul kon su waa kon réer gi bëri na moo tax ñu fàtte lañ doon dund su ma talaaxuma topp ñoom ñaar yooyu huda suyuuqi njubug sëriñ si zawit toqaañee borom ragal yàlla wala ilmi ak xam-xam wa rusuuqi ak sax ci xam-xam boobee mu ne yëmul rek ci fàtte gi ñu fàtte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon saxaaba yi ak taabayin waaye ba ci sëriñ su baax si nga xam bañ fi jógee sa yàggul rek ñoom ñi nga xamante ni ñu ragaloon yàlla lañ doon ay borom xam-xam yu mag doon jaamu suñu borom doon ko sàbbaal saxoon ci lool mu jaraloon lu ne kon nee na sax ñii sax fàtte nañ seeru yoon fañ jaaroon sax fàtte nañ ko maanaam fañ jaaroon ñii yu baax ñi nga xam ci ay sëriñ su baax lañ fañ jaaroon sax nit ñi fàtte nañ ko ndax rek réer gu bëri gi nga xam moo am ci jamono waaw moo am ci jamono ji kon lii ba ko sëriñ bi wax yàgg na waaye day mel ni boo xoolee kon day mel ni suñ jamono ji moo taxoon muy wax ndax loolu ni mu fi bëree fi mu toll nii réer gi mu ne man képp koo xam ne talaba sàkku na ala wusula yegg dil jëlili jëm ci yàlla mi aji màgg fal yaxtasim na jàpp bi sunnati rasuli ci sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni bëgg naa egg ci suñu borom subhaanahu wa taala bëgg am ab cër ci moom na jàpp ci sunna mooy yarinu suñu borom subhaanahu wa taala ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yarinu suñu borom subhaanahu wa taala ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw
kon sunna boo bëggee yegg ci yàlla ci sunna ngay jaaree ba am li nga bëgg ci suñ borom waaye munoo jaar feneen fu bokkata foofu sëriñ bi wax la nee na bu mu jugee di jëm suñ borom daf ko wan ne ko jaaral fee ci yonent bi salaam mooy sama bunt loolu sa suñ bind na ko kon ku bëgg a egg ci yàlla te jaaroo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàppoo ci sunnaam munoo egg ci yàlla munoo am tamit li nga bëgg ci suñ borom ndax mooy bunt bi nga xamante ni ci ngay jaaree ngir yegg ci sa borom moo tax ma ne képp ku jug ngir bëgg a yegg ci yàlla na jàpp ci sunna waaye sëriñ bi nee na ginnaaw bi nga xam ne jàpp nga ci sunna ba pare nee na bul yem ci loolu dong de waaw loolu la wax de sëriñ bi nee na bul yem ci loolu dong de nee na bi an yu laazima ci nga nag nga taxoo mu tiixan ku aju topp yàlla laa yamilu goog du jeng fi zahirin ci lu feeñ wa baatin ak ci lu nëbb ani sabil wala si yoonu nee na ginnaaw boo jàppi sunna pare nee na bul yem foofu waaye nag na nga ci boole nga ànd ak koo xamante ni du jeng mukk sëriñ boo xam du jeng mukk sëriñ boo xamante ni du mooy yàlla du jeng ci lu feeñ ak lu nëbb ci baatin ak ci saahir kuy topp suñ borom la waaw nga xam waxuma la sax maanaam waaye xelam ak xolam rek du jeng jëm ci lenn loo xamante ni suñ borom nëmm ko te loola moom fu xóote la xel ak xol fu xóot la mu ne sax maanaam sëriñ boobu xelam ak xolam sax du jeng jëm ci lenn loo xam suñ borom bëgg ko waaw muy sayxul kaamil ndax sëriñ rek maanaam yaatu na dafa am sëriñ boo xamante ni sayxu la boo xamante ni xam-xam la lay jàngal muy lu baax di lu am njariñ muy matuwaay bi njëkk ci li nga xamante ni ci ngay jàpp boo bëggee dem ci suñ borom ñaare bi tam mooy sëriñ boobu bu la xamalee xam-xam bare foofu la yem mënu ko weesu day am beneen sëriñ boo xamante ni nag moom sëriñu tërbiya la day dimbali tàqale ak say jikkoy bakkan ak bànneex àdduna seytaane dimbale ak ñooñu ba nga mën a mucc ci ñoom kooku mooy sëriñ boobu boo la tàqalee par nag foofu la yemale mënut a jàll feneen ngir nga dem ci yàlla nag da ngay dem fekk beneen sëriñ bi nga xamante ni moom mooy sëriñu tarxiya ki nga xam day tarxiya sa xel tasfiya la tazkiya la waaw taxliya la daal lay tarxiya nag waa kay yooyu lay def ba pare yeggale la doo ko ñëw ci tarxiya bi su ko defee nag daal la yeggale ci sa borom subhaanahu wa taala sëriñ yooyu nag duñ ñàkk ci àdduna mukk jamono bu ne danañ fi am téeméeri at yu ne rek dana am koo xam ne suñ borom dana ko yebal mu ñëwaat daal di yeesalaat diine ji comme ni ko sëriñ Tuubaa defee woon ñëwalaat yeesalaat ko ci xoli doomu aadama yi ndax doomu aadama ñooy dem ba fàtte ko mu raaf waaye teewul lañ indi woon benn la loolu dañuy ñëw indiwaat leneen lu bees waaye ci xoli doomu aadama yi ci la raafoon su ko defee ñooy dikk daal di ko yeesalaat ci biir xoli doomu aadama yi jëmbataat ko suuxataat ko ci ñoom waaw sa xel ak sa xol ak sa ruux mën a delluwaat ci yàlla ndax sa ruux da ngaa nekkoon ruux rek ku doon dund ci xaras waaye bi nga ñëwee ci àdduna da ngaa fàtte loolu lépp su ko defee nag ñuy ñëwaat fàtte wàlla sa dundu démb yóbbuwaat la ba nga mën a egg ci yàlla am njërëmam kon ñi nga xam dañuy wootee ci yàlla di jëmale ci yàlla maanaam ñoom susuñu dara waaw susuñu dara dañoo jaar fi nga xamante ni fi la mag ñi fi la maanaam mursaliin ak anbiya yi jaaroon kon ñi nga xam dañuy jiima eggal nit ñi yàlla ñu leen dëkkale fu ñu dëkkut nañ xam ne ñooñu fi mu doon nañ xam ne Sëriñ Tuubaa waxoon nañu loolu bu yàgg ci Maxaaliqun Ni'am wax nañu bu ngeen bëggee yegg ci yàlla jàpp leen ci sunna da ngeen wuti ab sëriñ bu leen yeggale ci yàlla loolu moom wax nañ ko yàgg waaw mu ne yaqudu sëriñ boobu yaqud dana la womat bil ilmi ci xam-xam wala ibaada wa bil ibaada ak ci jaamu yàlla kama yu rabbi comme ni mu la yare rek bi tarkil aada ci bàyyi aada nee na sëriñ boobu daf lay womat ci li nga xam moom mooy xam-xam ak jaamu yàlla dina digal ngay jàng dina digal tamit ngay jaamu suñu borom subhaanahu wa taala comme ni nga xam noonu la lay yaree rek ngir tàqale la aada yi muy fu la neex dem fu la neex lu la neex wax lu la neex lekk ba suur naan ba màndi maanaam nu mu la neexee daal ngay defee nelaw ba doyal yooyu yëpp rek nga xam ay aada la yoo xam da nga ko daan def su ko defee sëriñ bi daf lay tàqali ak yooyu fi mu toll nii waa kay mu ne fa kullu man képp koo xamante nii nag i'tazala maanaam beru na xabla wusuuli njëkk ak yeggam wala mu yu rabbi te yaru ko mu rabbin ab yarekat xat kam la ba mad na fa innahu nag kookot yaquudu dana xuus fii baxri radaa ci géeju alkane
wala ji uta du ko dikkal minhu ci moom shay'un dara abadan ba faaw. nee na képp koo xamante ni nag dafa jékki-jékki rek daal dem beru avant muy yegg ci yàlla mu jékki-jékki rek beru yoonu boppam te ënt ab sëriñ boo xamante ni sëriñ mat ab sëriñ la mu teg ko ci yoon nee na kon kooku kat na xam ne muy xuus ci géejug alkane te kooku la muy wut lépp du ko am ndax wala ji du ko dikkal minhu ci moom shay'un dara abadan ba faaw li mu wut da ci sonn rek waaw ndax kooku moom taxut a jug saytaane daal waaw kay ki nga xam dafa amut ab sëriñ boo xamante ni sàmm ko mu ngi mel ni rek ki nga xam mu ngi mel ni rek kéwél gi ak bëy wi ne ci kër gi ñu di ko sàmm am ku koy garder moom ko di ko toppatoo kooku gaynde gi du ko fekk ba koy lekk waaye kéwél ga ne ca àll ba moom fi noonu ma nga ca àll bay taxawaal rek gaynde gi fu mu ko fekk da koy lekk daal di ko yóbbu mook segg kon ki nga xam ne dafa jékki-jékki rek daal di beru amul ku ko ab sëriñ bu mat sëriñ bu ko mën a musal ci ndog-ndog yi nekk ci yoon wi ndax yoon yàlla dafa gudd bari ay kàmb bari ay mbir yu bari ci biir bu ko defee nag sayxu bi dafay xam yooyu yëpp bu ngeen demee ba egg ci aw naaj am na dàll yu mu lay jox yooyu sol ba mën a weesu naaj wi bu ngeen demee ba yegg ci sedd am na yëre yu mu lay jox nga sol ko ba fekkoo ko sedd bi yooyu yëpp maanaam yoonu yàlla dafa xóot su ko defee da ngay ànd koo xam ne xam na yoon wi waaw mu tax mu ne li annahu naka kookat yaquuduhu dana ko mat as seytaane wa nafsu ak bakkan wal hawa ak bànneex kama abaano comme ni mu biree nee na ki nga xamante ni dafa beru rek te amutub seexu boo xamante ni moo la dafa ànd ak moom mu di ko teete di ko dimbali ci yoon yàlla nee na kooku seytaane moom moo koy womat seytaane moo koy këf womat ko waaw ndax kooku day yomb lool seytaane jàdduloo ko ak bakkanam ak bànneexam ndax seytaane am na lu mel ni pale am lu muy tuddee xarasam am lu muy tuddee kursiyam am lu muy tuddee xalamam ak lawhil mahfuusam gaa yi nga xam dañuy dox ci yoon yàlla te amuñu sayxu bu leen mën a teqantal mbir yi wan leen naxi seytaane yi nga xam daf leen nax ñooñu seytaane buñ jugee di dox rek seytaane moo leen di feeñu daal leen di won nag loolu nga xamante ni mooy paleem yeeg palaasam yooyu nga xam moom la tuddee ay malakuut ak i xalam ak i lawhil mahfuus ak yooyu noonu su ko defee ñu jàpp ne ñoom yegg nañ ci yàlla am nañ li ñu doon wut te fekk amuñu ko seytaane rek leen nax noonu wan leen loolu te ñoom duñ ko xam sax fi mu toll nii ndax seytaane dofut seytaane maa ab saay-saay mooy dof boo xam ne dafa yeewu am xel mooy seytaane su ko defee nag fi mu toll nii ndax mën naa jël sax nit mën naa ndax seytaane dofut bu lay feeñu du la feeñ ci nit koo xamante ni maanaam nitu seytaane la yooyu ndax kon da nga koy xam da ngay xam ne kii seytaane la waaye daf lay feeñu ci nit ku baax koo xam te fekk kooku seytaane la fi mu toll yow xamoo ko waaye kooku seytaane la ndax seytaane mën naa dem ba jël sax melaw suñu borom subhaanahu wa taala di ko niru ndax si xisab seen Abdul Xaadir Jeylaani loolu tamit maanaam tegtal la ci kon loolu faaw nga wut ku la mën a teqantal mbir yooyu yëpp ba nga mën ko xam bu dul loora yaa ngi dox ci maanaam alkane wal ya'lam man na xam kullu zakkiyin képp koo xamante ni aji am xel la wa baliidun ak aji gàtt xel ne anal lës yi naka ka nga xamante ne yu xaalifu dana wuuteeg alxaq dëgg taridun ku ñu dàq la sëriñ bi nee na tamit na nga xam ne na ngeen xam ne yéen nit ñëpp muy ko am xel ak ko amul xel nee na ngeen dégg lii képp koo xamante ni wuute na ak li nga xam moom mooy dëgg kooku day ku ñuy dàq la suñ borom dàq la dëgg moom ku wuuteeg moom rek yàlla daf lay dàq waaw te nga ne ko nag léegi kon lan mooy dëgg boo mën cee jàpp mu ne la wal xaqu dëgg day badul abdi mooy tàmbalik jaam bi tawxiid yi ci tawxiid wal fiq yi ak fiq yi an tasawuf wala tasawuf mu jiiri bi aji sell nee na dëgg mooy tawxiid fiq tasawuf tawxiid ki nga xam day dox ci yoon yàlla daa fas yéene ba am ab yóbbul bu doy ci tawxiid am yóbbul bu doy ci fiq am yóbbul bu doy ci tasawuf bu dul lool rek mën naa jëf-jëf joo xamante ni fi ne lu ko yàq da cee am ndax xam-xam bi bu ko jëf ji lu baax li muy jëf bu ko xam-xam jiituwut lu bëree bëri mën na caa nekk loo xam da koy yàq te du ko xam moo tax ko ne neen na ñett yi nanga ci wut ab yóbbul ba am ko nee na boo ci amee yóbbul ba pare nag mun taxijan nga aji sóobu mazhaba ahli sunnati yoonu waa sunna mahal jamaati ànd ak mbooloo ma wa tilkatoro al junna mooy pàkk ba nee na
boo paree nag ba am ci yóbbal muy tawxiid fiq tasawuf neen na nga sóobu nag yoonu yàlla kon ndax léegi am nga paas bi nga xam moo la war a yóbbu sóobul ci yoonu yàlla sóobu ci yoonu sunna waaw waxul rek nga jàng ko rek ba pare daal di koy teg noonu rek dem neen nag boo paree bul yem ci loolu de sóobul ci yoonu yàlla waaw te ànd ak ñi nga xam nag ñoo nekk ci yoonu sunna ok mu ne fa saari'u na ngeen gaaw lil ilmi jëm ci xam-xam ajmaina mboole seen qaasidiina di way jublu li wajhi sil jalaali ngir jëmmi yàlla mi aji kawe waaw nee na ngeen gaaw yéen ñëpp jëm ci sàkku xam-xam te dëgmal yàlla te loolu lépp ngeen def ko ngir jëmmi yàlla mi nga xam mooy aji kawe ji waaw xabla tasaddurin njëkk ak jiite wala infiraad ak wéet bi nafsi ci seen bopp wa atbaa ak toppee fi tamaari ci continuer nee na bala ngeen a nekk ñoo xamante ni da ngeen di jiite aw nit wala ngeen di wéet ak seen bopp di am ay taalibe yu mel noonu nee na ngeen jiital xam-xam ba pare bala ngaa nekk ab sëriñ wala ñu lay wuutal nga nekk koo xam da ngay doon sa waajur wala dara wala ngay kii nee na nga jiital xam-xam ba pare ndax bu dul lool rek da ngay dem ba jàpp ne ñi nga xam ñoo la topp da nga leen di jàppee ñoo xamante ni ay jaam la nga leen di jàppee su bopp ak maanaam ab buur su ko defee nag su boobaa la leen Sëriñ Tuubaa daan digal doo leen ko digal la nga leen digal rek mooy loo xamante ne xëy na sa mbirum bopp la su ko defee nag dañuy dem ba fàtte la Sëriñ Tuubaa nekkoon ak mag ñi nekkoon ca kon nee na lépp loo xamante ni bala ngaa nekk da ko xam da ngay jiitu nit ñi di la topp wala ngay wéet ak sa bopp sax na nga jiital xam-xam ba pare waaw bala ngaa wéetal sa bopp sax na nga jiital xam-xam waxtu balaa sax ñu lay topp kon ndax kat is ngir zulumaatu bidaati itiqaadin lëndëmu is ngir zulumaatu bidaati itiqaadin lëndëmu topp bidaa te kuffu day fekk anwaara tibaa'il haadi leeruk topp sunna mi nga xam mooy ginde nee na topp bidaa kat ndax kat topp bidaa day fekk li nga xamante ni moom mooy leeru yàlla ci xolu doomu aadama fekkee dafa topp bidaa na nga xamante ni leeru yàlla du tàbbi ci xolam lenn mooy mën a am muy mu topp bidaa leeru yàlla tàbbi ci xolam wala mu leeru yàlla nekk ci xolam lëndëm gi génn bu dul loolu rek ñaar yëpp mënuñ fee nekkandoo waaw ñaar yëpp mënuñ fee nekkandoo fi mu toll nii wa man nahaakum ku leen tere ani taallumi ci xamlu walis xamlu wa man nahaakum ku leen tere ani taallum walis xamlu mooy jàng xam-xam fa nax yu kon tere gi mu leen tere kat yantami deesu ko askane yantami deef na ko askanale ila dalaali jëm ci réer nee na képp koo xam daf leen tere jàng xam-xam xam seen diine nee na kon kooku tere gi mu leen koy tere kat askanoo maanaam ak réer képp la kooku dafa réer sax moo tax mu leen koy tere te tere nit nga tere ko bu mu jàng xam-xam mën naa bañ a nekk loo xam da nga koy wax ni ci sa làmmiñ ñu di ko dégg waaye mën na nekk jëf joo xamante ni da nga koy jëf mu tegtale wax ndax jëf dana tegtale wax nit ki soo ko nëbbee li nga xam moom la Serigne Touba nekkoon ak maanaam murid yi mu àndaloon nekkaloo ko rek ci sa service si bopp gëmloo ko loo xamante ni day jàpp ne loolu dëgg la fi mu toll nii ba tax mu nangoo sànni jaamu yàlla fële sànni xam-xam fële ak lépp loo xam ne maanaam ab murid war na koo jàpp wala ab jullit su boobaa fi mu toll nii yow yaa ngi koy aaye jàng xam-xam te waxoo ko ci sa làmmiñ yaa ngi koy aaye waaw ndax mën ngaa indi lu neex rek mën nga ko waxee noonu ba tax mu jàpp mbir yi nga ko bëgg mu jàpp ko mën nga koo waxee noonu ba tax mu jàpp li nga xam moom nga bëgg mu jàpp ko te fi na loola wuute na loolu ak li Serigne Touba jàngale kon aaye nga ko jàng xam-xam te waxoo ko ci saw làmmiñ waa kay is ngir kullu man képp ko xam mën a tere na mais taxallumi ci jàng xam-xam fi zamaane ci la jamono fa innahu naka kooku daa woote na li biddaatin jëme ci biddaa shaniatin bi aji ñaaw nee na képp koo xamante ni daal ci jamono jii mu ngi fi da ngeen koy dégg muy aay nit ñi jàng xam-xam kon su boobaa na ngeen xam ne kooku wóotuwul nit ñi woowul nit ñi jëme leen fenn ci loolu biddaa rek ci lay woo nit ñi jëme leen ci topp bakkan ak bànneex ak biddaa yu mel noonu te nee naa woon léegi nit ki léegi-léegi duñ mën nañ laa ba ñuy wax xàqan ne la bàyyil bul jàng xam-xam ndax kon boobaa da nga naan liir du ma ko def waaye dañ lay jaarale foo xamante ni wax la ay mbir yoo xamante ni da lay wóor na lii Sëriñ Tuubaa wax ko da lay wóor na lii Sëriñ Tuubaa nekk ci woon waaw yombal la mbir yi ba mu yomb lool nga xam léegi yow xam-xam doo ko defati muy dara jaam yàlla doo ko def muy dara
waaw la sëriñ bi nekkoon fi mu doon da nga koy jël teg nee waaw su ko defee nekk ci mbiri kooku rek ak service am gëm lim la wax su ko defee kooku bàyyi noo na la topp bàyyi noo la xam-xam bàyyi xam-xam aay na la nga jàng xam-xam ndax fi nag bu la digaloo nga jàng xam-xam mën ngaa yeewu te boo yeewoo jàng xam-xam yeewu am na loo xam kenn du la ko def loo waaw kay moo tax mu ne kon kooku wowula jëmale ci lu dul biddaa rek waaw te biddaa bu ñaaw ci la yóbbu war a woowee jëmale ci ndax kat isi la amalu is ngir ala amalu jëf illam yakun bu nekkul bil ilmi ci xam-xam bu nekkul bil ilmi ci xam-xam shaabahu kon mu rax ko xalal njuumte nee na xam-xam su fekkee ne li ngay jëf nii tegoo ko ci xam-xam soobaa lu ko rax yàq ko day yomb lool waaw bu fekkee li ngay jëf tegoo ko ci xam-xam lu ko rax yàq ko day yomb lool waaw moo tax mu ne kon nag na ngeen jiital xam-xam ba pare doo ko tegi jëf ku lay jëfloo ak ku lay defoo dara rek jiital ci xam-xam ba pare doog cee teg maanaam jëf ji mu ne fa la ilmu xam-xam wala amalu ak jëfee jawharaani ñaari wurus lañ yejjulu baani yoo xam dañuy ñoddi de xayri ya daari ni jëme ci ñaari kër yi yiw yi mooy adduna ak àllaaxira mu ne fa la ilmu xam-xam wala amalu ak jëfe jawharaani ñaari wurus la yejjulu baani yoo xam dañuy ñoddi li xayri ya daari ni jëme ci ñaari yiwi kër yi muy adduna ak àllaaxira mu ne xam-xam ak jëf xam-xam ak jëfe ko am xam-xam saak xam-xam te di ko jëfe nee na loolu ñaari wurus la yoo xamante ni dana ñoddal nit ki lépp luy njariñul àdduna ak àllaaxira wa ashraful aslayayni gën ngaa teddi ñaari cosaan yooyu nag ilmun mooy xam-xam qodima boobu jiitaleef na ko kama ataan comme ni mu dikkee bi ci mu xadisun ab xadis xad sama boobu yëkkati ko na nee na yi xam-xam ak jëfe nag bi ci gën a tedd mooy xam-xam ndax mu ngi mel ne rek ab fondement kër li ci gën a am solo mooy fondement bi fondement bu amut kër gi mënut a baax waaw kon nag xam-xam mooy jiitu jëf ci doog cee tege su xam-xam amul rek bu jëf ñëwee rek doo da yàqu fi mu toll nii ok moo tax mu ne is ngir kullu aamilin jëpp aji jëfe bilaa ilm jëpp jëf is ngir kullu aamilin jëpp jëf bilaa ilmin te teguwut ci xam-xam yoraa def na ko gis fa saayuhu jëfam joojee mislu haba in mu ngi mel ni ab pënd mislu haba in mu ngi mel ni ab pënd nusira boobu saareef na ko nee na jëpp jëf joo xamante ni teguwul ci xam-xam tegu ko ci xam-xam bu leer nañ kon na nga xam ne sa jëf jooju moo ko pënd rek ñooyam yàlla soxla ko day tasaaroo rek bañ ko wisaare waaw jëpp jëf joo xamante ni teguwul ci xam-xam rek moom loolu ab pënd la rek waaw amul njariñ ndax lu ko yàq day yomb lool te mën ngaa bañ a xam sax yàqu na fi mu toll nii ok mu ne man xawaa ku làq ilman ci xam-xam wala si yaamalu te jëfee ko kat bi ci moom fa innahu naka moom ximaarun am mbaam la yaxmilu bu yeenu ay téere nee na képp koo xam dafa làq xam-xam sàkku na xam-xam ba am ko waaye nag jëfewu ko kooku nee na am mbaam la mu sëf ay téere mu ngi mel ni rek am mbaam mu sëf ay téere comme ni ko alquran waxee ka masali ximeer yaxmilu asfaran nee na kon boo sàkkoo xam-xam ba jëfee ko boo amee fayda sàkku xam-xam amal fulle ju toll ni jëfe xam-xam ba woon nag ndax boo ko defu rek yaa mbaam mu sëf ay téere yéen a yem moo tax mu ne taallamu xamlu leen al ilma xam-xam li wajhillaahi ngir jëm yàlla dunal munaafasati ci lu dul ëppalante wa tabaahi ak puukarante wu nee na ngeen sàkku xam-xam te def ko ngir jëm yàlla bu leen puukarante wu bu leen ko def rek ngir puukare wu ak di ëppalante yu mel noonu waaw nee na nga nekk di puukarante wu di wan ne maanaam man daal maa ëpp xam-xam ci ñii maa ëpp xam-xam kii maa ëpp xam-xam kee jataay bu am rek nga bëgg caa toog wane sa xam-xam ni mu toll feeñal yow sam njàng fi mu toll waaw cant gu am wala màggal gu am débat bu am nga toog ca waaw maanaam fas yéene amee micro bi moom ko rek nekk ci waaw maanaam di wane rek sa xam-xam te loolu lépp yaa ngi wane nit ñi yow sa xam-xam fi mu toll waaw lu waay wax sax fi mu doon bëgg ngaa indi beneen argument teg ko ci ngir maam daaneel ko ngir wan ne maanaam kooku amul xam-xam waaw maam xam-xam nee na dafa am façon yu bëri yoo xam nit ki da koy def ngir wane xam-xamam yooyu yëpp sëñ mi nee na ngeen ko moytandiku bu leen saako xam-xam ngir loolu waaw xam-xam jumtuwaay la ci ngir sa diggante ak sa borom waaye warut nekk loo xamante ni da nga koy sàkku ngir puukarewante wu ak ëppalante yu mel noonu ci wàllu xam-xam ak maanaam di waranteeg rek ci rajo yeeg télé yi rek warante rek nee na loolu amul benn njariñ mooy laa taqsidu bu leen jublu istimaalatal baraaya jéngug mbindeef yi nee laa taqsidu bu leen jublu istimaalatal baraaya jéngug mbindeef yi lakum ñeel leen
wala xawzakumu du caagin seen làq alhadaaya ay addiya nee na ba tey tamit booy sàkk xam-xam bul ko sàkku rek ngir ne bu ma sàkkoo xam-xam ba am ko daal maanaam nit ñi danañ ma dëgmal jëm ci man di ma wax seeni mbir ak jëm ci man waaw di ma jox ay addiyaak yu mel noonu nee na loolu tamit bul sàkku xam-xam ngir loolu ndax boo amee xam-xam day yomb lool nit ñi topp la di la yaakaar koo xamante ni di la ku màgg ku kii noonu waaw di la sax doy loolu seen mbir yëpp daal mën a yëkkati sax seen alal di la ko jox nii fi mu toll nii waaw mën a yëkkati seen alal sax di la ko jox ngir xam-xam bi nekk ci yow te xam-xam nee naa woon léegi matuwaay la boo xamante ni bu la neexee soo ko amee mën nga cee nekk rek nit ñi mën ngaa campagne ba am nit ñi fi mu toll nii te jaarale ko ci sa xam-xam waaw ndax bu la neexee wax ju ne mën nga ko indil ko lay nu mu la neexee ba am nit ñi am wàccuwaay bu yéeme ci seen xol fi mu toll nii te loolu lépp rek yaa ngi ko jubloo ci bi ngay sax xam-xam nee na loolu boo ko def ñu attan sax jël seen addi attan def lu ne ngir yow nee na loolu amul xam-xam boo amul njëriñ nee na fa man taaxal la ma koo xamante ne xamlu na jàng na xam-xam li maa ngir la xam xat zukkira tuddeef na ko fa sax yu jëfam googu day jaraaxew na fi xat mi diine yi ci màbbu diineem waaw nee na képp koo xamante ni dafa sàkk xam-xam ngir lii ma waxoon muy ëpplante wu puukarante wu ak bëgg nit ñi teg la fu kawe ak maanaam di la jox ay addiya yu mel noonu nee na kooku nag xam ne xam-xamam boobu muy sàkku tamit amul benn njariñ te sax kooku mu ngi màbbu diineem waaw mu ngi màbbu diineem te yëgu ko fi mu toll nii wa baaxate jaay na axiratuhu allaaxiram bi dunyaa jënd ko àdduna wa daaxate sànku na sax yu jëfam wa xaabate sooy na sax yéen ci jëf nee na kooku sax mu ngi jaay allaaxiram di ko jënde àdduna mu ñàkk solo mi waaw di ko jëndee àdduna mu ñàkk solo mi te mu ngi sànq tamit ay jëfam fi mu toll nii ay jëfam mu ngi koy sànq mu ngi sànq ay jëfam jël allaaxiram jaay ko jënd àdduna ji nga xamante ni léegi mu jeex fi mu toll nii waaw nee na kooku na xam ne loolu muy def jaru ko is ngir kat saf xatun pas-pasub njaay ba nga xamante ne xadir tajaaxa yaakaaroon na ko xasirat perte na wa bayaxuhu njaayam moom itam tijaaratu am commerce la moo xamante ni maara bi xat amul bénéfice nee na bu fekkee da doon koo xamante ni ay da doon def am mu ngi mel ne ku doon def am commerce rek te commerce ma amul bénéfice lépp daf caa perte fi mu toll mooy koo nga xam dafa sàkku xam-xam ba pare waroon koo jëfee ni ko yàlla bëggee mu dem jëf ci leneen loo xamante ni yàlla bëgg ko kon kooku xam-xam bi amul njariñ muy kon mu ngi mel ne ku doon commerce rek amul benn bénéfice ci li mu doon commerce te daa mujj sax perte fi mu toll nii. wa ànd man nag ka nga xamante ne àllamoo xamal na ko xam-xam boobu xad kaa nekk na meewaanan di ab dimbalaakoon la ko ñeel ko ala isyaani ci moyam nga te it foofu moom mu saarikoon aju bokkaale la ko ñeel ko fa durri ci lor wa kaman nekk ki nga xam yabiyamu dana jaay as sayfa jaasi ahlal makri ñooñ pexe nee na niki noonu tamit ki nga xamante ni moom moo ko jàngal xam-xam bi amee ki ko jàngal nee na kooku tamit moom moo ko dimbali ci mooy gi mu nekkee mooy googu loolu muy def ci xam-xam bi te neexul yàlla ki ko jàngal xam-xam bi moo ko ci dimbali waaw moo ko ci dimbali te yàlla nee na woon wala taawunu alal ismi wal udwaan waaw nee na bu leen dimbalante ci li nga xamante ni neexul yàlla muy ay loom bàkkaar la wala ak noonu yu mel noonu waaw te lii bàkkaar la ndax fi noonu xam-xam bi jëfewu ci yeewu ci nit ñi jàngalewu ci yeete ci nit ñi ngir delloo leen ci yàlla waaye ma ngi ciy jëf leneen loo xam neexul yàlla kon nee na ki ko jàngal xam-xam bi moom moo ko ci dimbali te kooku tamit lépp loo xamante ni waa ji def na ko ci xam-xam bi ci ay loraange ñoom ñaar ñoo koy bokk bàkkaar bi yëpp ñoo koy bokk mu ngi mel ne koo xam ne dafa jaay jeesi koo xam ab sàcc la wala ab agresseur wala koo xam def ko lu ñaawteef la mu xam ko jaay ko jeesi ji kon su boobaa kum ci rey wala mu agresseur wala mu def ci lu ñaawteef bu ñu ci maa def rek ki ko jaayoon jeesi bi ñoom ñaar ñooy bokk bàkkaar bi waaw moom tamit moo kii ñooy am ba léegi rek kon borom xam-xam bi ki ko jàngal xam-xam bi ba mu ciy def loolu tamit su boobaa na xam ne ñoom ñoo bokk lépp luñ ci am ci bàkkaar ñoo koy bokk lu mu ciy def ci bàkkaar ñoom ñaar ñoo koy bokk xam-xam nag yaatu na mën naa ba yem ci xam-xamu diine waaye bépp xam-xam bu mën a doon xam-xam lasraar xam-xam njaban lu mu mën a xam-xam bu mën a doon daal nga jàngal ko nit mu wëbati ko di ci def naka su noonu soo baa bàkkaar bu mu ci def rek yéen ñaar yéen a ko bokk ok